ginnaaw fukki atu yàlla ak juróom-ñaar yoo xam ni Tambacounda amul woon lu ñuy wax championnat régional athlétisme ren jii nag ñu daal di koy tàmbali waat. ñu boole ci nag ligue bu Kédougou. Tambacounda mi ngi am juróom-ñetti club benn bu Dialakote benn bu Bakel benn bu Kotiari ak yi ci des ñi ngi commune de Tambacounda. envoyé nañ ma ay correspondance pour ne ñoom dañaa bëgg seen club affilié Koupentoum def na ko Koussanar def na ko Kidira def na ko ak Goudiri donc ñooñu buñ ñëwee. day gën a am ay athlètes yu xarañ parce que am nañ ñu identifié déjà ci dëkk. licence yi fu mu ne nii bu ñu ci suñu assemblée générale bu mujj bi 132 licenciés lañ amoon. ki nga xam ni moom la ñu defoon parrain bi di Papa Bandé Dieye opérateur économique nekk responsable politique ci APR Yaakaar. daanaka jël na ay matukaay ngir nag jàppale ligue athlétisme bi nekk ci Tamba. naa ne lii du guléet su sama liggéey ak jeunesse su Tamba ça fait des années maa ngi parrainé di def nii donc tey jii neewoon naa leen fii bi ma njëkk a organisé ça fait 4 ans. dootu leen rafle ñii tamit dootuñu rafle ñeneen dana ñëw jéem a def parce que buntu bi laa ibbi rek comme ni ma ibbee woon buntu ba. ci jeexital li nag seetlu nañu ki nga xam ni moom mooy athlète bi ñu naan Mariama Diaby am luy toll ci fukki at ak juróom-ñett nekk na ki nga xam ni daanaka lépp li nga xam ni ñu ngi ko fa doon amal ci wàllub jongante ci wàllub 100 mètres 200 mètres ak 400 mètres yëpp moom moo jël raaya bi nga xam ni moom la ñuy duppee médaille d'or.